Gëstu ba xam sa cosaan fonkal sa réew dina baax. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi ñëwaat tey di leen présenté waat suñu émission bi nga xam ne moom mooy émission njàng mi ak njàngale mi tey nag ñu ngi woon fii ci école c'est-à-dire CEM bu Badion doon dalal un professeur d'anglais qui est monsieur Diouf pour ñëw waxtaan ak moom ci wàll bi nga xam ne moom mooy ubbi tey jàng tey mooy concept bi nga xam ne Serigne Mbaye Thiam lancé woon na ko fi ñu xool ne dañuy am en général ay jafe-jafe ci yenn zones yi ndax zone bii nii nga xam ne moom mooy zone Médina Yoro Foulah est-ce que concept boobu mën na fi jàll waaw wala déet donc dinañ ci waxtaan ak monsieur Diouf donc monsieur Diouf ñu bàyyi la rek nga nuyoonteeg askan wi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mbaye maa ngi lay ziar comme ni nga ko waxee man la Modou Diouf lañ may wootee man nekk professeur ci CM de Badion ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax dalal gi ngeen ñu dalal ci seen émission bi ci seen YouTube bi ñu koy wootee Nourou Darayni TV di ñaan yàlla lu ñu fi wax rek mu nekk njëriñu askan bi. voilà donc monsieur Diouf dañu constaté que ni concept bi nga xam ne Serigne Mbaye Thiam moom moo ko génne woon muy ubbi tey jàng tey ndax possible na ci zone bii ngeen nekk zone Badion plus précisément dans le département de Médina Yoro Foulah est-ce que loolu mën na fi nekk waaw wala déet. waaw ñoo ngi rafetlu bu baax question bi bon du ma ne mënu fi nekk nag ndax lépp loo gis rek dafa laaj ay maanaam jiital ci waxtaan. ubbi tey jàng tey mën na nekk partout dans le Sénégal mais nag dafay am lu koy jiitu. da ngay xam ne dëkk bu nekk dafa am ay réalité fii ñu nekk di Médina Yoro Foulah tey am na loo xamante ne ni xëy na war nañ ko jiital balaa ñuy wax ubbi tey jàng tey mooy d'abord la sensibilisation. il faut ñu xamal population bi ne ubbi tey jàng tey concept bu baax la waaye ci ñoom lay tàmbalee ndax école yi ñoom ñoo ko moom c'est l'école de la communauté donc communauté bi ñoo war a d'abord saytu école bi maanaam ubbi tey jàng tey bi ci fi muy tàmbalee mënoo ñëw rek ubbi tey di jàng tey ndax boo ubbee tey jàng tey classe yi seetul classe yi am ñax école yi am ndox et cetera loolu mënoo ci jàng donc dafa am loo xam ne da koy jiitu mooy préparation defar terrain ba mu jëkk nga xam ne bu ñu ñëwee conditions yi dina normal waaw. voilà donc mais est-ce que loolu du enseignants yi ci boppam ñoom ñoo waroon di teel a ñëw mën a taxawu élèves yi taxaw aussi tamit jàppale waa dëkk bi pour ñu taxawal loolu parce que dañu constaté que ni école day tijji tamit enseignants yi toog fi ñu toog rek naan par exemple fële bon balisé guñ kii terrain bi defaraguñ classe yi defaguñ lii kon donc naa toog ban defar ko est-ce que jotul aussi tamit enseignants yi nga xam ne bëgg nañ appliquer loolu ci zone yi nii aussi tamit ñuy teel a ñëw pour mën di jàppale population bi aussi pour ñu taxaw ci loolu. effectivement Mbaye il faut reconnaître que ne su amee enseignants yoo xam dañuy tarder une semaine après ouverture il faut nga nangu ne tamit am na ñoo xamante ne dañuy ñëw bien avant l'ouverture mais dama ne la conditions yi il faut d'abord ñu saytu école yi bu mu pare enseignant bi aussi war a xam ne moom warul xaar ba ñu ne école suba lay ubbi rek mu takk ay bagages am war na ko préparer parce que déjà yégal nañ ko ci lu yàgg donc école bu ubbi daf ko war a fekk ci biir dëkk bi yaa ngi dégg mais enseignant yi moom su paree te élèves yi përiwuñu waa dëkk bi përiwuñu ubbi tey jàng tey mën na jafe te li ñu constaté mooy enseignant bi day ñëw mais dañuy constaté ne élèves yi duñu ñëw ndax fii ñu nekk nii nga xam ne ay zone rurale la élèves yi ci bëri ñooy dimbali seen parents yi ci àll bi te xëy na période bi école di ubbi day tombeek récolte yi ba nga xam ne xëy na élève bi su jógee su bàyyee toolu papaam yi ñëw ci école bi tool yi mën na yàqu te loo xam da nga ko préparer pendant 3 mois wala 4 mois nga ñëw dans 2 ou 3 semaines loolu yëpp yàqu te élève bi fourniture am ak inscription am ak li muy dundee yëpp nekk ci loolu xam nga loolu tamit ay jafe-jafe la donc je crois que daal war nañ xoolaat tamit ci angle boobu c'est pas parce que bëgguñu jàng mais des fois parents yi tamit xam nga joxoo leen lu ñuy dundee donc li ñuy dundee ñoom ñoo koy liggéey ak seeni doom
donc il faut ñu bàyyi xale yi ñoom seen doom yi ñu leen di dimbali foofu tamit. voilà donc loolu aussi tamit est-ce que du poser problème ci li nga xam ne moom mooy le quantum horaire parce que tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe progression yi seeni bureau la ñuy toog di bind progression par exemple école tijji le 6 ñu ne à partir par exemple du 15 war nga commencer leçon temps yam fii à partir du mois de novembre et cetera def seeni progression léegi yow mi nga xam ne nag da ngaa am jafe-jafe yooyu noonu nga xam ne da ngay ñëw ci zone bi ñëw fekk ne élèves yi ñu ngi ci tool yi seen parents yi kenn du leen nangoo libéré pour ñu ñëw nekk ci njàng mi léegi yow est-ce que di nga mën a respecter loolu noonu quantum horaire boobu noonu est-ce que di nga ko mën a respecter ba nga xam ne évaluation harmonisée bu amee sax nga mën cee bokk. waaw xam nga loolu tamit ay jafe-jafe la. ndax quantum horaire ñi nga xamante ne ñoo ko tànk ne tel jour lañ war a tàmbali. loolu ñoom biñ koy def. xëy na rendre ñu compte ci lu bëri mais problème yii ma la wax nii tey mën na andi ay jafe-jafe enseignant bi def programme am ni mu waree. yaa ngi may dégg parce que élèves bi su fekkee dafa tardé 2 semaines élèves yi bu fekkee dañ tardé 2 semaines kii am na beneen école boo xam ne xëy na commencé na école boo xam ne peut-être elle est dans de bonnes conditions commencé na si jour bi ñu ko nee tàmbalil kon xam nga déjà am na rawante tuuti. te pourtant bu ñuy joxe ay devoir wala ay composition da ngay gis ne c'est harmonisé donc loolu tamit c'est un problème loolu day wone tamit ñoom teniruñu compte ci ku nga xam ne dafa tardé ñoom ñu ngi ànd ak ki nga xam ne rek moom mu ngi ci yoon bi rek mu ngi ci liñ ko wax loolu tamit vraiment ay jafe-jafe la yoo xam ne war nañ ci tenir compte gën a sensibiliser professeurs yi ak professeurs yi xam nañ li xew déjà mais élèves yi ak parents d'élèves yi su école ubbee ñu yóbbu seen doom xam ne jàng bi tamit mënoo xëy na jàng dafa fiir am na yu bëri yoo xam ne mënul ànd ak moom bon mën nañ comprendre nag ci milieu bi ñu nekk waaye école su ubbee nañ xamal parents yi ne dañoo war a yóbbu seen doom ñu dem jàngi ndax loolu mooy yoon te njàng moom mu xëy na mën na leen dimbali bu ñu demee ba ci kanam. voilà donc comme niñ koy waxee rek mbokk yi ñu fàttaliwaat leen ne leen yéen a ngi ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Nour Darayni TV ci seen émission bi nga xam ne mooy njàng mi ak njàngale mi ñëwoon comme liñ ko waxee woon sànq rek dalal monsieur Diouf qui est un professeur d'anglais au CEM de Badion voilà donc monsieur Diouf idée yi macha allah rafet na mais aussi tamit li nga wax sànq dama ci revenir at parce que élève bi bu fekkee ne yow professeur bi. tey nee nan la comme par exemple leçon bi yaa ngi ko war a def ci 6 heures de temps par exemple leçon bi yaa ngi ko war a def 10 heures de temps yow nga xam ne da nga retard en général enseignant bi lan lay xalaat mooy que les progressions sont harmonisées léegi li muy njëkk a xalaat rek mooy jéem a jeexal leçon boobu noonu quel que soit alpha li muy xalaat rek mooy jeexal leçon boobu pour mën a bokk ci progression harmonisée yooyu noonu est-ce que loolu aussi tamit du jouer waale ci niveau élève bi parce que tey bu fekkee élève bi da nga ko forcer loo xamante nii tamit jëloo sa temps carrément jàngal ko mën na indi aussi ay jafe-jafe ci am njàngam. waaw monsieur Mbaye vous avez parfaitement raison xam nga évaluation harmonisée yi suñ koy wax mooy ñi nga xam ne pare nañ seen programme wala seen leçon yi ñu waroon dérouler ci mois yooyu wala semaine yooyu su fekkente ne nag dafa am koo xam ne dafa retard tuuti loolu day répercuté wu même ci notu élèves yi parce que élève bi du am temps bu mu jàngee maître bi aussi wala professeur bi du am temps boo xam ne day expliquer élèves yi clairement leçon bi ensuite mu defal leen ay exercices comprendre nga pour corriger ko parce que chaque leçon tamit bu jeexee war nañ ci toftal ay exercices ndax élèves yi mën a tàggatu ca kër ga ndax xam nga école dañ la fiy jox rek mais su fekkente ne dañu jël lépp jox la ko nii ci benn délai bu gàtt ñu ne la war nga ci def devoir loolu tamit ay jafe-jafe la donc yaakaar naa même ñi nga xam ne ñooy confectionner sujet yi bés bu ñu tollootee ci maanaam defar ay sujet pour devoir wala composition war nañ demander chaque professeur ne ko fan nga yee mu joxe progression am ñu tenir compte ci li nga xam ne ñoo ko bokk ñu évaluer ci élèves yi
ci bu ñu defoon loolu daal jàpp naa ne sama xel mu gàtt xëy na dina gën a baax. voilà mais pour loolu aussi tamit am na ay proposition de sujet yoo xamante ni chaque évaluation aussi am na ay professeurs yoo xamante ni ñoom ñooy proposer mais problème bi man fi ma ko jàpp rek mooy que ni buñ proposer waruñu xool ki nga xam ne moo jiitu ci progression ñu basé wu ci loolu ci liñ war a basé wu rek mooy ki nga xam ne sax au moins moom moo gën a gàtt progression parce que tey boo ko defee di nga aider ñoo xamante ni peut-être àgguñ fi kee àgg ndax par exemple dama lay jox ki nga xam ne tey moo ngi ci école yi nga xam ne mu ngi ci ville yi kooku amuñu problème boobu parce que mën nañ ubbi tey commencer seeni étude parce que am nañ ay classe salle de classe yoo xamante ni du ay abri provisoire du dara mën nañ commencer seen njàng mais imagine zone yi nga xam ne école yi sax dañ fay bay dañuy dindi abri provisoire yi teg ko nële bay fa ay tool te tant que seen tool yooyu aussi tamit ñorul parewut ban dindi seen kii école ba kenn du fa jàng kon nag jot na ñi nga xam ne ñooy joxe progression yooyu noonu ñu tenir compte aussi ci loolu. waaw xam nga loolu wax naa la ko si njëlbeen nee naa la suñu laajtee professeur bu nekk mu joxe progression am ñu jël li nga xam ne ñoom ñoo ko bokkle loolu laa la li nga xam ne ñoo ko bokkle ñoom ñëpp def nañ ko ñu évaluer ci élèves yi loolu c'est possible parce que boo jëlee li nga xam ne keneen defagu ko yaa ngi lor yeneen élèves soo jëlee loo xamante ne xëy na kii accès-gul foofu def na ko mais amul temps bu mu defee exercice pour que élèves yi comprendre loolu tamit day andi problème yaa ngi may wax sànq ci affaire abri provisoire yi xam nga loolu li nga ci wax am naa loo xam ne xam naa ko ci parce que am na école yoo xam ne waxuma sax école bi tool lay nekk mais abri kii biñ koy defaree gattax giñ koy defaree loolu il faut ñu récolter ba pare parce que mënoo dem ci tool jaamu di dagg ay dugub fekk góobagul ba pare donc il faut ñu récolter ba pare pour nga mën a am ay tiges de mil pour defar ci ay abri te bu fekkee école bi dafa am tool imaginer école bi am tool gerte ñu ñëw ouverture octobre gerte bi ñoragul xam nga kooku mënoo ko ne da ngay déterrer sa gerte par force donc il faut nga bàyyi ko ba mu pare xëy na ci cours bi lañ koy def mais tamit da ngay xam ne école bi élèves yi bu ñuy jàng ci cours bi la ñuy jaar donc naka la élèves yi def est-ce que dañ leen di xalal yoon boo xam ne ci la ñuy jaar est-ce que mën nga canaliser élèves yi de telle sorte que bu ñu génnee même récréation du ñu mën a dem ci tool bi di yàq ak affaire yooyu xam nga loolu yëpp c'est des problèmes. voilà donc monsieur Diouf aussi bu fekkee yow am nga xalaat wala ay solution yoo xamante ni mën nga koo proposer su ko defee ñu xool nan la gën a baaxee ak nan la gën a rafetee rek ñu jéem koo def noonu bu ko defee njàng mi mën a jëm ci kanam parce que ñun li ñu soxal rek mooy lépp loo xamante ni day jëmale kanam wàllu njàng ak njàngale kon tey ji bu ñu waxee li nga xam ne moom mooy fay yoon la ñu wax ci ay solution donc nga tënk ci pour 2 minutes rek. waaw monsieur Mbaye solution yi bëri na. te mën nañ ko appliquer. bi ci jëkk mooy comme nu ma ko waxee ci début mooy ñu waxtaan ak acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo seq kóorum njàng mi ak kóorum njàngale mi que ce soit professeur élèves parents d'élèves ak communauté bi yëpp ci lan mooy sensibiliser leen professeurs yi bu école ubbee bu ñu nee école le tel lay ubbi jour boobu fekk leen ci école bi ñu toog yaa ngi dégg parents d'élèves yi ñu xam ne professeurs yi wala enseignants yi moomuñu école yi ñoom ñoo ko moom c'est l'école de la communauté ñoom maanaam li lépp lu aaju ci warum setal warum nettoyage ñoom kenn waru leen ci jiitu te en général da ngay constater ne yow da ngay ñëw école ba pare gis ne defuñu dara foofu yow yaay obligé nga organiser waat say jours de setal bay école bi dindi raxas classe yi te pourtant loolu ASC yi war nañ ko mën association yi nekk ci dëkk bi war nañu mën su école ubbee man je l'ai fait def naa ko à Toubatoul bi école di ubbi avant may ñëw fii dañoo dem maak sama association ñu dem nettoyer lycée man def naa ko mais lu tax jeunes yi nekk fii ñoom mënuñu loolu ñoom ñoo war su école di ubbi ñu ñëw ci école bi balaa école ubbi ñu nettoyer ko parce que association yi tamit il faut ñu xam ne football kese du seen njëriñ comprendre nga donc am na ñeneen acte de citoyen yu ñu war a def ci dëkk bi yoo xamante ne bokkul ak football kese. waaw donc monsieur Diouf ñoo ngi lay sant di la gërëm di wax rek ne kontaan nan vraiment idées yi aussi tamit rafet na xam-xam bi aussi tamit comme niñ ko waxee woon rek sell na waaw yaakaar naa ni lii moom bu ci état jotee
dina nekk loo xamante ni dinañ ko teg ci table bi aussi gën a xool nan la ñuy def pour mën a ñoŋal wàllu njàng meeg ñaar njàngale mi ci zone bi nga xam ne moom mooy zone Médina Yoro Fula ñëpp xam nañ ne zone bi aussi tamit zone bu jafe jàngale la ndax condition yëpp réunirul vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm voilà di la wax rek nga tàggatoo ak askan wi. waa Mbaye ñoo ngi lay delloo ngërëm gi ak cant gi bon di leen gërëm ci dalal gi ngeen ñu dalal ci seen chaîne YouTube Nourou Darayni TV di ñaan ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu ñu jéem a abonné ndax chaîne bi kat lu am njëriñ rek la fi nekkal askan bi donc ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm seen réalisateurs yi di ñaan vraiment chaîne bi dem ba nekk télé. voilà donc mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek ne leen dañuy tàggatoo xam naa ba beneen yoon rek ci beneen émission aussi ak beneen thème di leen ñaan rek comme niñ ko xel di waxee rek ngeen gën a abonné pour di gën a topp suñu chaîne bi nga xam ne lépp loo xamante ni dugal nañ ko ci luy soxal wàllum njàng ak njàngale di ngeen ci mën a jot bu ko defee ñëpp mën ci jariñu Sénégal aussi ñu xool nan la ñuy jéem a ñoŋalee suñu wàllum njàng ak wàllum njàngale donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ba beneen yoon incha allah ci beneen émission merci. Gotcha.